شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñëwaat yéen ci naafila ak bis bi ci téere Sëriñ Suhaybu ci guddeeg ñaar fukk ak ñaar. naafila gi ñaar rakkaa lay doon. rakkaa bu ci ne Faatiha benn yoon, sabbi isma, inna ansalnaahu, qul huwallaahu ahad, Falaq ak Naas lu ci ne ñetti yoon. képp koo def yàlla suñu borom dina ko tabaxal juróom ñaar fukki dëkk ci àjjana. dëkk bu ne dina am junni kër gu ne dina am junni néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lañ koy defaree. te néeg bu dina am junni lal bu ne junni soxna. ñu yem ak yéen foofu ba suba insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان